Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu demoon leen Touba rajo Ndaamu Kër Giri kër njabootu alxaaji Modou Niass ci bis bu tedd bi nga xam ne at mu ñu def ko ci teewaayu ki nga xam ne Serigne Djily Mbacké ren nag mu yeble kon nag dañuy ànd programme ba ak sunu xarit Serigne Moustapha Seck ci micro central ba ak Mbadiar ci ndigalul kilifa ak ñi mu àndal bàyyi ko Touba yow ci ndigal si Abdou Khadir Mbacké indi Cheikh Moustapha Fall moom Xaadimu Rasuul waaye xam ngeen ne dañu wax ni imaam ci jàkka dana dem ba mucc su gàggee maam ñooy fàtte suñu gàgganti ko waxu wolof la sëriñ bi tay mi tax ci sëriñ jotaayam bii ñëw na kay ndax bir na ma ni xolam mi ngi tey fii Touba rajo mu jàppale kan ji nga xam ne dafa sës ci moom fu mu yendu ci ndigalam lay yendu fu mu fanaan ci ndigalam lay fanaan mu ne ko ginnaaw sama waajur dafa wàccub liggéey sëriñ Jabaata Mbacké moom Cheikh Ibrahima Mbacké moom Xaadimu Rasuul te doomam ju jigéen kon alal mu jëm loolu doy na ngànt yàlla dogal sëriñ bi ne ko dama bëgg nga ñëw ànd ak ñi ma daa àndal ngeen teewal ma Ndaamu Kër gi tundoo ñëw ku ma waroon siyaare la koo xam ne waroon naa ko ñaanal nga ñaanal ko te nuyul ma njabootu Sëriñ Modou Niass tàmbalee ci àlla ci sàmm mii di seen xalifa ak sama bàjjen caare mii di xalifa ak jigéen su ma waxee loolu doy na sëpp yàlla la yàlla delloo ci jàmm barkeb Sëriñ Tuubaa barke ba la ñu fal muy Sëriñ Saalihu Mbacké moom Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Modou Fadal moom borom Touba ànd ak rakkam Sëriñ Mbacké moom Sëriñ Moustapha Fall moom Cheikh Modou Fadal moom borom Touba ànd ak soxna Xaadim Mbacké moom Cheikh Moustapha Fall moom Sëriñ Modou Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Modou Fall Touba Cheikh Modou Mourtala ma ñu mëppee Cheikh Modou Mourtala moom Cheikh Abdou Khadir moom Cheikh Moustapha Fall moom Sëñ Fall moom borom Touba ànd ba ak Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir moom Cheikh Moustapha Fall moom Sëñ Fall moom borom Touba ànd nañ ak koo xam ne jëwriñ la ci kër gi dëkk njàmbur boo génnoon fii sañ na fee maye suuf sañ na fee fasub sëy lu ko soob sañ na ko fi muy sama njëriñ fan sekk mii toog dëkk fii ci Ndaamu Got te gàddaay fekk Sëriñ Tuubaa feefa Tuubaa Sëriñ Cheikh Ibra Sëriñ Galas Mbacké moom Cheikh Ibra Mbacké góor moom Sëriñ Fall moom borom Touba ànd ak Sëriñ Seexu naa sàll kooku war nañ koo xam cosaanam mi ngi fii ngànn gu mag te dañ daan wax yetti Sëriñ Fall bi yettam ñu ne yetti la ñu ne Sëriñ Mbay Sall Sëriñ Mbay Sarata Sëriñ Mbay Njaay Sarata waaye bu la góor gu ñaan ko fii muy Sëriñ Modou Niass
moo ma wax ci làmmiñam ne ma keroog ba may jébbalu ci Serigne Fall wax ñooñu ñu mu àndal damaa ñëw nee na man Moussa ma ne ko Mbacke mu ne ma comme fu la fekk damaa ñëw fii gane ne yenn san moom mu ne ma loolu tax a jóg ma ne ko xanaa na mën a di la siyaare mu ne def nga lu rafet daal di ne ma yëru rondal gi ma ñëw mu ne ma ñëpp di ndab loolu yi ma ñëw mu ne ma soo ko gi de andi leen di suukar li cere mu ndékki nu noppi nu mu ne tojal xaar nu noppi nag mu dugg ci waxtaan sëñ Fall rek nee na keroog bi may jox sama bopp sëriñ Fall moom sëriñ Modou Niass nee na damaa ñëw ne ko Mbàkke damaa am lu ma bëgg xalaat ma bëgg waay mu ne ko damay benn bàcc mu ne benn bàcc mu ne ko damay kenn képp ak ndey te bëgg na naa gudd fan bëgg na naa am teraanga bëgg na naa am njaboot bëgg na naa wéttul ko waaw bëgg naa am njaboot nee na sëñ Fall nangul ko lool kon nag sëñ Seexuna ñëw ko ci say doomi baay ñëw ko ci saw tur moom itam ànd ci mbooloo mi sëriñ bi boole ak sëriñ Saaliw ñoom it jotaay bi rafet lool am mbokk yoo xam ne nag bi ñu ñëwee njabootu sëriñ Modou Niass ak seen mbokk tàmbali ci fii ci ndawu kër ak mboolem tund yi ñu àndandoo teew ca kër Serigne Fallou te Serigne Fallou Sall jiite ko yabal délégation ba délégation Cheikh Moussa Sall te ñu gën a xam turam ci ànd ak mboolem ña daan àndal ci góor ak ku jigéen teew nañ ci ndigalu Serigne Fallou Sall daayira Touba ak Got njabootu sëñ Fallu ko fa ne ak mbokk ya ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp ci liggéey bi ànd ak ñoom teewlu ko sëriñ bi ànd ak ñoom ci liggéey bi daayira Touba ngéenu Matar Mbay ñoom itam njabootu sëñ Fallu ko fa ne ak si nañu ñëw teew ànd ak njabootu sëriñ Modou Niass taxaw taxawaay bu rafet boo xam ne benn féetewu ko kaw daayira Touba bu su loolu loolu njabootu sëriñ Fallu ko fa ne ñoom itam seen taxawaay rafet na ñëw nañu ànd ak mbokk yi teew teew mu rafet daayira Touba Ngalla Sall njabootu Sëriñ Fallu dafa ne ñoom ñëpp teew nañu rawatina nag suñu mbokk yi nga ak fu mel ne Touba Daaru Fall ñoom it nga xam ne fii mooy dëkk bi di Touba wali ngara gi nga xam ne ñoom itam sàmb mii dama bañ jotaay bi kat waaye bu ma gisoon sama xalifa bii dana leen leeral sëriñ bi na mu fa bokkee ak na mu bokkee gànjool waaye ci biir loolu yëpp na leen war ni tund yëpp ñeent fukki dëkk yi ak juróom-ñaar teew nañu monsieur le maire da doon gàmmu bii coono bi jàpp ko mu jële ca tool yi Cheikh Ndiaye bi ku baax yal na ko yàlla da leen teral yónni na action business ci moom ak mboolem kii ñëw seere sëriñ bi jooxal Cheikh Ndiaye terangam doora ko ñeex ñoo ne rafetal nañu rek yàgg doon rafetal seen lépp bale dem bokk yi nga xam ne bindoo nañ ko ci këyit bi fu ci des da ngeen xam ne waa Touba rajo wàcce nañu jëmbu ju xew bu ji loolu wax ñii naan ñaari bay gën a fukki de bu kaat si rek ne ñaari juróom kon nag da ngeen xam ne lépp mat na lim bi laay bañ ndax jarbaat yi nga xam ne itam soosu nañ ci alaaji son Modou Niass tuddoon tey sëriñ Cheikh Ngoné ak njabootam day doy sëkk ñoom ñëpp teew nañu sëriñ bi ci loolu lañ leen tàggat kon noo ngi ñaan képp ku fi teew nga ànd ak yar ak teggin ndax boo fi jógee jëlee njëriñ lu jóge ci yàlla ak yonent bi am na lu njëriñ su ma dellu seen rek di jëlaat micro bi dama ciy jëlaat am buntu yoo xam ni mu ne su ko bañ a laal ndax jataay bi ren
dafa am nu mu doxe doxalin woowee nag fokk ñu àgg ci ndax njaboot kese ñoo fi teew te la waral muy baax la waral muy neex gannaaw yàlla ñoom la su ma tàmbalee ci ñi nga xam ne njabootu Serigne Modou Niass bi doomi Serigne Modou Niass su ma ci tàmbalee day sori waaye dinaa ci génne tuuti ndax sët yu ndaw yi nga xam ne xamuñu ku jël seen baay wala xamuñu pour seen ndey danañ leen ko xamal ndax ëttu Serigne Modou Niass bi tey ka ko fi yàlla jëkk a baax ci takk ndooram muy ku ñuy wax Cheikh Niass moom la tawloo waaye ci kan ki ko yàlla jëkk a booleel fii ci dëkk muy soxna Fatou Dieng moo fi meññ Cheikh Niass muy taw bu góor mu am ca taw bu góor di Baara Niass teg ca Fatou Niass su ma tuddee ku nekk fa may tàmbalee jàpp leen ne kooku mooy bànqaasam waaye am na lu ko féete ko dama den yemale fu ñi nga xam ne xamuñu seen baay wala seen magi baay ñu xam ko loolu rek la ci jublu maa ngi jégalu nag su fekkee bokk ci programme bi Cheikh Niass moomee Fatou Dieng am teg na ca ku ñuy wax soxna Khady Niass moo topp ci Cheikh Niass di taaw mu jigéen moom itam soxna Fatou Dieng teg na ca ku ñuy wax Adja Thiara Niass bi toog tey foofu nag fi laa yem ci ba xaasu soxna Fatou Dieng yàlla boole ko ku ñuy wax soxna Awa Diop mu bàyyi ko Ndar diggante Ndar ak Gànjool fépp nag doon aw xeetam dëkk boo fi dem bokk na waaye soxna Fatou Dieng njàmbur boo fi dëkk boo fi dem bokk na mu bàyyi ko diggante Ndar boot ji la jóge bokk ak Bassirou Dieng ak ñam bokkal bu ma fi limee du ma jum waaye nag bokk ci programme bi day bokk soxna Awa Diop moo fi tawloo Adja Ngoné Niass yàlla na ko yàlla yërëm amiin di jàmbaar yàlla na ko yàlla xarajal te ku ñuy wax Alaaji Baara Niass yàlla xaari ko ku ca topp Adja Ngoné Niass astaghfirullah Adja Ngoné Niass mooy magi Alaaji Baara Niass muy jàmbaar di taalibe baax lool foofu laa yem ci dégg boobu boo ko toppee day gudd Adja Maram teewul gisoo gu ma ko bokk bis bu ne danaa teew fii waaye dana teewal kon Ngoné ñëw na astaghfirullah Adja Maram ñëw na kon ñu koy ziar bu baax a baax kon meññeetu Adja Awa Diop foofu laa ciy tënk ndax day sori waaye ñi ci topp danañ xam ña topp ca ñooñu ndax ay gone lañ waaye danañ bu ma leen indilee mag ñooñu dañ xam ñi topp ci ñoom su ma jógee ci Adja Awa Diop ma dem ci soxna suñuy wax Ndikkee Njaay soxna Ndikkee Njaay bàyyi ko diggante kër Sayar gi ak kii la ak kër Mbaalo Njaay gi di mbokk ñëpp foofu dem boo tuddee ñaar di ñett muy maam wala muy bàyyi Niass fii ci rajo mu taaloo fi Alaaji Taala Niass muy toog waaye am nay mag waaye kii taaloo fi bi Alaaji Taala Niass muy toog di imaamu jàkk ji tey Serigne Modou Niass moo ko tànn ne ko taala mu naa mel ko jàkk ji de ma ko jiite kon ndigal loolu moo ci moom la ngay waaw mu teg ca soxna Alima Niass bii toog di sama seex di ku baax teg ca kan Mariama Niass di seen rak waaye teg na ca
teg na ca kan Mariama Niass Alima Niass a ngi muy toog Alaaji Taala ngi doon Abdou Niass a ngi muy toog ak seeni rak kon su ma limee foofu dama fi yem ma xamal leen ne xale yu ndaw yi nga xam ne kii lu mbokk ak bàyyi kenn mbokk ak bàyyi kee lii rek a tax ma di ko wax jàkka jii bañ koy sos kàddoom ci la jëkk a jóg kon kàddoom mbàkkeeloon na doon ku baax ku yaatu baax a baax ba loolu ñëwee ñu ngi nuyu kàpp bu baax a baax te xam ne kàpp rek moom rek mën naa jot li kàddu yi nga xam ne moom la monsieur le maire waroon a yëkkati te di ko ndaxte moom ci conseil municipal bi la bokk kon nag bu fi nekkee kàddu yi waroon a yëkkati moom mën na koy yëkkati ba loolu jàllee ñu ngi nuyu Adja Thiara Niass yooyu itam di la nuyu bu baax a baax di la tafetal di wax ne ni nga taxawee ci ginnaaw Cheikh ak li koy jàppale moom itam nee na gis na ko bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan bu baax a baax ah sëriñ bi Cheikh monsieur le maire nee na li ko teree ñëw ci bis bii comme que nan ko dikkee gàllankoor képp moom moo ko jàpp ngeen leneen ndaxte démb wérantuwuñ ne seen dëkk dafa amoon gàmmu ca la fanaan ba suba bi mu xëyee suba soj ak grippe daaneel ko ba tax ne moom jëloon na décision sax ba 2 heures ci bëccëg 14 heures ci bëccëg nee na ma pour ñu dem mais biñ demee ba ñu tàggat ko leen ba ay yéwén maas wax dëgg yàlla sama yaram mooy. dal ko tuuti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم وتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi fi daje ñu ngi leen di jottali ab nuyoo ba bàyyi ko ci suñuy kilifa jëm si ci yéen muy suñuy wajur Serigne Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ba mu àggale naa lim naa ci Serigne Touba ñu ànd ko moom ak mboolem dund teg ci suñu wajur bi nga xam ne moom la ñuy xoolee Cheikh Amadou Fadal muy Serigne Abdou Baraka yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ba mu àggale naa li Cheikh Amadou Fadal yëpp ñu ànd ko moom di teg suñu mag na di suñu kilifa di suñu lépp mbir sa Abdul Xaadir Mbàkke Jiili kon liggéey yooyu nag moom lañ ma yónni woon nanaa ko indi teg ko ci seen loxo waaye li wàllu lu jëm ci wàllu Alaaji Moodu Ñas ci góor ñi ci loxo Sëriñ Samb mii laa koy teg mu jottali ma dem ko bu dee ci jigéen soxna yi mu jox ko Ajaratu Caara mu joxal ma ko soxna yëpp li ci des ma jottali ko bokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi ma waxal ko sama bopp yi maa leen ko gisal waaye lépp nag mu ngi bàyyi ko ci sëriñ Jiili ñi ma yebal fii ma ñëw moom nag fee mu toog tey léegi la ma laaj ma fa ngeen di nekk ak ci li ngeen toll ma ne ko nit ñi fii bâche bi ma ne ko alhamdulilah boo jëmm ja ak xol ba ak xalaat yëpp mi ngi ci bis bii tey ndax lu mu bàyyi woon xel démb la tey soog a ñëw ndax de xew-xew bu xewoon démb ca maam ya ba ak sa kilo yi tey diggante Cheikh Mouhamadou Fadal sëñ Moustapha Fadilou ba ci Alaaji Mamadou Baara
ba ci moom mii moom nag dafa waxoon ne su ma accès naa ko santal njabootu maam Modou Niass gërëm leen tam ngërëm lu sell loo xam ne jëf ji ñu jëf ci seen digganteeg moom moo ko waral ndax day gën di dem di gën di dem di gën di dem rek saa su ne ndax man mii di wax ak yéen defe naa li ma fi ñëw bari na lool ànd ko moom dañ daan fanaan yenn saa yu dem bu ñu amee waaye ku ko xam moom ku am itte la ku am yërmande la ku am aajo la ku fonk doomu aadama lay tudd rawatina dëkk bii bàyyi na ko xel ngir Serigne Falilou bàyyi na ko xel ngir Serigne Modou ñu ko meññ dañuy wax ne lépp loo fekk muy dox te baax la gën dafa ko yokk loola waaye boo ko wàññi mun na ko yëpp wàññiwul dafa yokk ngant li ko tax a yebal lu ma sama ndaw li yii te kenn ku ci ne bu ñëwoon rek mën naa doy sëkk ndax la muy indaale moom day jàpp ne kilifa ba ko yebal waaye du indi darajaam man fii ma toog nii tey dafay lu mën di ñaan waaye moom moo fi daal toog kon waroon na dox suñu diggante ma toog suñu waaye teraanga day su ko delloo. ñi mbokkee nit de bu ngeen xamul lu ngeen bokk man ngeen di sama xeet maa ngeen xuloo maa wax ko lu ñaaw te ñàkk xam lu ngeen bokk ndax bokk dañoo xam ne sa bopp loo ko waxal ko sa bopp loo ko def deful ko sa bopp kon dañuy xam ne bokk gi te di ko sàmm te di ko dox loolu mooy nga bokk ñi fi ne ñëpp dañuy di ci ëpp ay dëkkandoo lañ di waa dëkk maa leen di taal yi dinañ ñoo xam mën nañoo takk waa dëkk bi teg ko fay dem dogg seen yitte kon dëkkandoo jàmm ci gën ndax bis bu ñàkk tey bis am na kon nag dëkkandoo yi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turu sëriñ bi di leen ñaanal tam ci turu sëriñ bi ndax bu masaan ñëw fii ñii ngeen def rek ngeen di def moo tax ngeen di ko def te lépp looy def te yàlla tax yàlla da ko fayal bopp kon nag yàlla leen yàlla fay liggéey bi tam ñu fonk ko jaamu yàlla gi nañ ko gën a fonk ndax moo ñu fi indi te moo ñu fi bàyyi kii ñuy waxtaane mooy mu maam Modou ak Serigne Falilou ak Serigne Moustapha Falilou dañoo jaamoon seen borom te seen borom may leen dañ leen may bañ bàyyi ñu gën a mujj ko feeroo coono ba naqaree lépp mag ñi gàddu nañ ko ñun ñoo defee bànneex bi kon nag dara jëfewul ci ñun lépp yomb na lañ daan daj ñoom ba taxawal kër seen i doomaat ñu añ ci añ boobee nit nag warut a yaabus dafa war a nekk jaamu yàlla yaakaar yàlla gëm yàlla doyloo yàlla loo am xam ne yàlla loo ñàkk nga xam ne yàlla. Allahu akbar. kenn deful kenn dara waaye def sa bopp ko def kon lii ñuy def nii di ko ñaan di leen ñaanal di woo ñëpp ñëw suñu bopp la ndax bay kuy ñaan doom de dangay ñaan doom bu baax bu dese la adduna dina ñaanal bu dee bëccëg ndax loolu rek lañ leen mënal tey mënul leen neneen kon jaamu yàlla ji dangay jaamu yàlla ba defe ne tey ñëw suba dana fi ñëw di liggéey nag ba defe ne doo dem waaye nag lépp yóbbul àllaaxira lay doon waaye bu ko def yóbbul boo xam ne danga koy may yàlla ndax adduna jóg bu ñu fi te ñu ngi fi ku ma dal nag dem danaa fi nekk fi yóbbu boobu te xam ne ngay fi yóbbu da ngay góorgóorlu ci ñaar yi sàmm sa diine sàmm sa bopp sàmm sa der sàmm sa der nag li koy tax mooy nga nangoo liggéey rek ñàkk jariñu lañ wax déedéet ñàkk jariñ man ngaa ñàkk rek doo ko jariñoo waaye ñàkk jariñ rek mooy nga jariñ keneen la muy sa njaboot wala sa dëkkandoo bu ñàkk nga dimbali loolu muy ñàkk jariñ te jullit nag daa war a bañ a yem ci boppam kese daa war di liggéey ba ñeneen xaj jaboot nag buñ koy wax da ngay xool mboot moo tax ña fa jaboot ki nga xool jabootu jàmbur lay doon ki nga boot nag yaa ko moom sa doom yi baax sa doom yi yaay wala sa doom yi mag boobu la ñuy wax jaboot wala jàmbur boobu la ñu ko jox kon loolu moo jaboot jaboot war a yëpp ak yërmande war naa yaatu war naa yaatu xol yaatu dënn ba koy kum gis defe ne bopp xëy nit gadaay bii nag dafa dafa mu fay ci moom sëriñ bi ñoo naa feneen dem bu yebal na
waaye baatin boobee nekkoon ca mag ña ba tey mooy dox fii ak mu def dégg la fu mu rek kon nag yéen ñi ko dese loolu defe ne mukk seen jàmbaar la liggéeyi mag ñaa gannaaw mag ñi liggéey nañ nag da nga war a góorgóorlu fexe mu jëm kanam rek loolu mooy li nga xam ne moo am jenn rek la ñoo bokk lislaam bi ñoo bokk téere bi ñoo bokk penk bi ñoo bokk lépp kon xaajalo wootu am foofu tijaan yaa ngi fi xaadir yaa ngi fi laay yaa ngi fi wër yaa ngi fi kon noonu ñu bokkee nañ koy defante rek lu xew ngeen dem ca lu xew ñu ñëw ci sëriñ bi nag sant na gërëm na bu baax day ñaan sa borom defal ñu tawfeex ci daje bii yàlla bu nekk suñu bi daje asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Mbacke jërëjëfati Mbacke yeneen bi mat na sunu xol sedd na guy Mbacke yàlla yàlla musal la ci natt ak ndox te musal ci ñàpp kuy dégg sama kàddu lii mooy li nga xam ne moom la yàlla dogaloon muy cérémonie bi léegi mat na ku waroon a jël kàddu te jëloo ko wala nga waroon a jotti lépp te jëloo ñi ngi la koy jéggulu dina xamal ni kàddu sëriñ bi matali na lépp doy na lépp kon nag mu tànn ñëpp nanu ñaanal sëriñ bi te ñaanal kilifaam ñi ko yebal ak seen i kilifa ba mbàkk Cheikh Mourou Mountakha yàlla di ko leen fan bu gudd waa nga ko wér li ngeen liggéey seen naam si Ahmadou Bamba yàlla ko jàpp ñu koy seen jot su ko defee ñun ñëpp ñu maase na tàllal sëriñ bi ñaanal su ko defee ñu dem lu jëkkër bu yàggalee xéwal yàlla fa sëriñ Omar Seye ñëw ñii nag defe naa am na ak sëriñ Taara ak xale yi daañu faral di guddi gi baas baas dafa ko nekk la def yàlla ko yàlla atalee noonu ñoom it tamit kaw si ñun bisimilah fayatoon na toll amin kon mbokku taalibe yi ñu doon bàyyi xel amin ya rabbal cérémonie officielle bi jeex na amin ñu ñuy bàyyi xel ci réew mi ak amin réew yëpp jërëjëf Mbacke ak waa Mbadiar TV maa ngi leen di ànd sant ak di yéen. gërëm ak ñu mu àndal kon tabaarakallaahu te gis ngeen ko noonu cérémonie bi jeex na sëriñ bi mi ngi delluwaat fi nga xam ne moo di tolluwaay kon nag Mbadiar TV léeg-léeg indil woon cérémonie officielle bi tey di fukki fan ak juróom-ñett ci mois de janvier 2025 fii ci Touba rajo Ndam Production. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi Mbadiar TV léeg-léeg leen defaloon direct ngeen di ko seetaan ci réew mi ak bitim réew ak seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar di ñaanal Serigne Modou Niass ak njaboot gu fa tëdd yëpp Serigne Cheikh tabaarakallaahu soxna Ngone ak ki nga xam ne mooy Serigne Baara nekk premier xalifaam ak ñu ko bokkal yal na yàlla xare aljana gërëm alaaj Samba Niass ak soxna Thiaré Niass ak seeni rakk waaye jëfal jarbaat yi ak sët yi ak doom yi seen liggéey bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ndax li ngeen jàkkaarloo day xam ngeen ne tabaarakallaahu la ko sëñ Fall ñaanaloon mu wettiliku na tabaarakallaahu ndax dëkk boobu lépp Cheikh Ahmad Fadal la ñu ngi leen di gërëm soxna yi wax dëgg yàlla ci liggéey bi rafet na togg yeeg organisation bi lépp ah xam naa gërëm itam caana boobu di maam Jaara Ñas Kumba Abdallah sama soxna nag dama koy beral spécial ndax waxtu wu sëriñ bi ñëwee tabaarakallaahu mu taxawu ko kon nag ànd ko waa kër gi yëpp yàlla na yàlla defal na jàmmi ànd nag jàmmi alaaxira seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar mi ngi jéggulu ñëpp na ngeen nu baal kon nag bàyyi leen programme Mbadiar TV